yàlla dafa dogal ci wàllu awra ci biir ak bitim réew man maa ci teg tànk yàlla dénk ma ko ma doon sàkku ci Macky Sall mu def ma jëwrin bi yor wàllu awra mu jul sotti ba jomaay ñëw maa ngi yaakaar mu fal ma ko su ko defee ma toppatoo awra yi ndax kat am na ministre de l'élevage am na ministre de la jeunesse am na ministre du sport am na ministre des affaires étrangères mais ministre awra kan leen ko dénk ci réew mi te awra yu nooy yi awra yu lappax yi awra yu tuñe yi awra yu gàtt yi yu ndaw yi ñu ngi yàq dëkk bi kon awra faaw ñu koy waxtaane di ko toppatoo bu ñu toppatooyee awra yi lal bi day neex bu lal bi neexee néeg bi neex bu néeg bi neexee kër gi neex après koñ bi dafay neex arrondissement bi neex région bi neex Sénégal dafay neex xam nga champion d'Afrique bi tax na ñu fàtte awra yi mais après la jubilation c'est l'awra donc awra góor dafa am nu muy war a màggee màgg gi dafa am fu mu yem awra góor dafa am fu màgg yem kon yéen ñi jur doom yu góor déglu leen ma wax leen jamono bii ñu toll nu góor mën a mel baax na waaye xaalis ak awra bu baax bu ko amee rek ñëpp muñal ko ñëpp sëyal ko ñaari bu ci waree ñàkk benn na ñàkk awra te am xaalis bu amee awra kese dana mën a laal dana doon maal waaye du doon góor saa yu ñu bëggee tëddante leen koy dem jëli mais bu ñu bëggee ku ñu jox ci respecté ko duñ ko jëli ndax awra kese du àdduna te awraay kese day metti biiri góor jigéen awra kese dafay gaañ jigéen mais awra bu ànd ak xaalis explication bi làmmiñ mënu koo tudd jox la xaalis ba nga doyal tëddee la ba nga tàng jigéen ju ko am xamal ne yow bu la yàlla yóbboo safareet yaa ngi woon àjjana xam naa bu baax li ma leen wax donc lu ci ëpp ci awra fi nga juddoo lay commencer di màgg ba nga am 20 ans 21 ans gis nga sa puberté ak sa hormonal development bu arrêté rek sa awra dootul màgg kon yéen ñi may déglu te amagu leen 21 ans toppatoo leen seen awra yi te def ko itte yow mi jur sa doom boo ko juree mu xaraf mu leer la ne kii awra bi ni mel des na baax yow yaa war a suturaal sa doom yow yaa war a dimbale sa doom ni nga koy dimbale sa facile lépp loo xam ne dafay yokk awra te nga xam ko te nga mën ko defal ko nga dimbale ko xale bi am na chance yokk awraam fii ak muy am 21 ans fii ak muy am 21 ans mën na yokk awraam ni mu ko bëggee mais bu xasee am 21 ans rek awra góor dootul yokk muy benn mais nag boo ci bëggee garab am na garab bu tudd régu daf koy rëyal di ko guddal moom lañ ne régu 77 285 38 38 nga ko koy diw di ko toppatoo daf koy guddal rëyal ko donc beneen bi mooy tux dafa am impact ci guddaay ak tuutiwaayu awra lan moo tax tuxkat deretam du yegg yenn place yi mu warta yegg tux mën na téye deret bi du circuler normal te deretay yokk awra léegi nag bu fekkee ne deret ji àggut ci awra bi bu baax a baax nam ca war a eggee nooy gën a yàggee rek tux bi dafay delloowaat awra bi am na ñoo xam ne bu ñu tuxee yàmba seen awra bi dafay gën a rëy gën a gudd dëgër bu ñu la jàppee ba di la tëddee da ngay xam ne góor a la tëddee mais mënatuñoo dem sans yàmba kon dépendant wu yàmba nga pour doon góor sa awra yàqu na awra dëgg waroo dépendre ci dara pour mu jug waroo dépendre ci dara pour mu dëgër waroo dépendre dara pour mu taxaw fekk yaa ngi am ci loo dépendre rek sa awra baaxut tux dafay wàññi deret bi deret buy dugg ci sa awra bi na muy demee noonu la tux bi di wàññi su deret bi wàññee ko rek awra bi dootul mën a màgg ba pare tux mën na la yóbbee ngay yéex a taxawal lan moo tax sa vasculaire bi bi tax nga
mën a taxawal dëgg vasculaire boobu lay yàq taxawal dalay jafe moo tax tuxkat mën nga koo màccal mu leer la ne awra bi dëgërul ba pare mu daanu kon tux dafay wàññi sa màggaay awra rawatina nag ngay tux te nekk maanaam bi nga commencé tux mëtagoo sa sidditi mëtaguñ nga tux loolu baaxut sa sidditi matuñ ngay tux loolu baaxut il faut kon su ngeen bëggee seen awra yu normal ngeen bàyyi tux tuxkat bu mu neex nga weddi nag ngir défendre sa bopp parce que tuxkat nga awma ci problème mais lii may wax xam-xam bu wér la ñetteel ba lu garaaw laa leen wax de am na liir yuy taxawal maanaam am na liir yu koddal ci seen biir yaay dañuy koddal te juddooguñ wala liir juddu léegi koddal léegi dafay am liir bu mëtee nit dafay am awra ci biiri yaayam bi mën na di fa koddal fekk juddoogul wala liir juddu léegi naa ni wee affaire ba taxaw joddu nii taxaw liir boobu nag moom bés bu màggee ku mu jàpp nga xam ne jigéen na ko jur waaye góor ay baayam liir yooyu fu ngeen leen gis toppatoo leen fonk leen liir yooyu xam ngeen lii moo tax ma ne jomaay na ma dénk wàllum awra ci réew mi parce que xamu leen woon ne liir dina ko dal ci biiri ndeyam am na liir yoo xam ne dañuy judd balaa docteur di ñëw ñoom ñu nga taxawal liir yooyu nag ñooñu góor tigi ñooñu seen nervous system bi moo active maanaam lii tax góor sawar ñoom ci seen biiri yaay la activé mooy xale yi nga gis ñuy jàpp booy ci koñ yi di fël rek ak xale yuy dëbb mag yi maasi Ousseynou gi soo moytuwul ci liir yooyu la ñu bokk mag bu leen ñam doo leen bàyyi damay tooñ nag mais liir yooyu ñu ngi fi tey mag leen ñii imaam leen ñii ministre leen ñii footballkat leen ñii ngi toog ci mbedd yi ñii ay puus-puus leen am liir yooyu noonu ñu ngi ci réew mi yàlla na leen yàlla defal jàmm ñii nag ñoo baaxle awra góor am na xale yoo xam ne yéen mag ñiy tëddee xale yi xam ngeen ci dara léeg-léeg nga daj ci xale boo xam ne li mu mën bàyyi mënu ko wala xale boo xam ne day sangu taw mais bu la rombee nga ne waa lii lan la ni xale yooyu ci seen biir yaay la ñuy commencé dëgëral ñooñu moom seen lépp a baax amuñ benn problème buñ sàmmee seen bopp nag di lekk lu baax bàyyi tux toppatoo seen bopp wopp mooy jigéen ñiy fay nga di leen jëli ñuy jooy naan la bàyyil ma muñ rek yàlla baax na muñuñ lañ war a wan ginnaaw bu ci seen xel mi demee seen àdduna yàqu beneen bi ay xuur yu sutante yéen ñiy dem di xooli xuur xam ngeen li ma wax dangay gis xuur yoo xam ne benn bi dafa wàcc benn bi mel ni lu aju ca kaw loolu baaxul ay xuur dafa war a tombe nu ko diine tudde al unsayni woy ñaari yoore non da nga ko bëgg a taal danga ko bëgg a taal xaw ma loolu da ngeen bëgg a taal loolu ok noonu def leen lu ngeen bëgg a def toggaleen ku biru bi naxari nga génn live bi c'est pas forcé maa ngi leen di dépassé dégg nga jël leen loolu den may toggal buñ taalee affaire bi kum déranger nga génn live forcé wu ma leen tey noonu naa amul mer amul defante jikko nag dafa foor baal leen ma tey y a pas de defante y a pas de xuloo champion d'Afrique leen on bégee waaw nii la demee ajaamati dafa ma rëcc jéggalu xuur yu sutante baaxut ci góor de gis nga ñaari xuur yi bu ñuy sutante bu ñuy liggéey benn bi day jiitu benn bi rawatina nag boo nekkee mouvement boo taxawalee bay dóor nii
dafay am impact dafay am impact mais nag am na ñoo xam ne ñaari xuur yi ñoo ëppante ni mais bu taxawalee xuur yi dañuy yem boobu normal na buñ yemee rek di nga mën a bës dem bës ñëw mais xuur yi bu ñu yemul rek du baax kon yéen ñi seen xuur yi yemantewut xam leen ne am ngeen tuuti malfonction mais nag terewu leen a nekk góor di ngeen dëbb di ngeen am doom mais ni ngeen war a fonctionner dëgg dafay des xuur mooy testicule mooy xuur al unseyni way ñaari yoore ci olof bu rafet bi mooy way ñaari yoore boo xamul ñaari yoore mooy xuur en français on dit testicule en français on dit testicule en français la ilaha illallah góor yàlla dëgg lu mu gàtt war na taxawal ci journée bi 3 ba 5 yoon suy nelaw boo demee ba tëdd ba nelaw war nga taxawal 3 yoon ci nelaw yi ba 5 yoon góor yàlla dëgg booy nelaw war nga taxawal 3 ba 5 yoon boo ko amul rek am nga problème taxawal yooyu nag boolewuma ci dans la journée yi nga war a taxawal xalaat sa jabar xalaat benn moment tubéy ji kepp la kepp bu baax affaire bi genewu bopp bi laal ko ni mu jug fuddu lan la lu xew nga ne ko calme-toi yëkkati ko droite nii aj ko ca kaw waxuma yooyu bokku ci mais ci nelaw yi rek 3 ba 5 fois loolu la ñuy woowee nocturnal erection en anglais yooyu yenn taxawal la danga ko war di am wutee nag dans la journée boo xasee ba yow ba sa xel mi nekk ak yow yi nga war a taxawal yooyu bokku ci gis ngeen système mu góor bu baaxee dëgg da ngay taxawal te doo xalaat jigéen bu système bi baaxee parce que lay taxaw ci yow loolu ak xalaat jigéen ça n'a rien à voir bokkuñu yoon lii taxaw ci yow ak xalaat jigéen bokkuñ de yéen jigéen ñi kaay leen ma jox leen exemple bu ngeen di nangu xam ngeen ne yenn saay ngeen am envie góor te seen xel nekkul ci góor da ngeen di toog rek mu la koy laaj la war a tëb di tëb la war a coppaaral ci dënd bi ne coddu taxaw ngeen mel ni seen àddunaay tukki ngeen utiliser seen xel mi pour fàtte kon kay du xel mooy tax nga xalaat góor c'est naturel da ngeen di toog nii di xalaat góor ngeen jël seen xel mi pour fàtte xalaat góor moo tax su ma déggee yëpp ci xel la ma ne yéen a mën a fen dafa am xel am xol am situation circonstance am nature naturellement sa jamono ovulation da ngay am envie yéen jigéen ñi xam ngeen li ma wax te seen xel nekkul ci góor moo ñëw rek indi ko ci yenn saa nag ndeysaan ngeen muñ mënu leen a muñ waaw ñi yar weer yu gudd yàlla na seen jàmm yàgg xam ngeen li ma wax te waxuma ko waaye yenn saa yi ngeen muñ ba mu dëgër wax dëgg yàlla ngeen am fu ngeen jaar waaye dina amut solo xaraamut bu leen koy bëril nag dégg ngeen loolu bal perdre ma dellu ci góor ñi bu muy bari surtout ahlu vibreur ak majeur bu leen di bëril loolu dégg ngeen suma xarit ngeen àdduna amul benn solo lépp mun neen ko waxtaanee ci njëkk rek am na ñoo xam ne seen jëkkër Nicaragua la jaar dañu sonn fu ne la ñuy lijjanti ci visa ak kayit fu ne ñuy ñaan la pour tukki ma ne waa kii Amérique la bëgg dem wala jëkkër ji la namm dese na ma leer dese na ma leer man moom xam naa ne loolu dese na ma leer moom la toog rek namm sa jëkkër nga énervé ci xale yi nag foo tourné naan toog leen bàyyil xale yi maa ngi leen nuyu baat na nga def yaa ngi ci jàmm alhamdulilah leen nuyu bu baax sa sëriñ moo lay nuyu ma ne ngeen bàyyi di énervé ci xale yi papa bu tukki taxut doom def dara waaye toog di pine xale yi ne duñ génne énervé yow li la énervé sa bopp bi lay dox demal nga kii
nga bàyyil xale yi tamit du leen ndànk wala te yéen jigéen ñi bu ngeen géejee daan rek jàpp seen doom yi di dóor ko xuloo ko xeex ah baax dafa am tam nu góor gi war a mën a xamee ne awraam bi baax na wala baaxul antike wàcceel ma xiita bi si koona bi nii danga ko bës mu wàcce di last time wàccewut ko woon demal noonu on the right wàccee ko ba si suufa suuf waaw thank you FD ñëwati nga minaasu yaayu baayam ñëwati nga yàgg leen a ñëw Kilemancha waa Ziguinchor la Cheikh Fall nandite ak ndeyaan nandite bu mag bi taalibe sëñ Babacar Si bi fan su Sonko jëkkëru jabaru baayam yàlla na seen jàmm yàgg e nuyu naa leen dal leen jàmm su may nandite rëkk leen écran bi partagé ko daf may neex lay jóob nandite yàlla na sa jàmm yàgg rëkk leen ko écran bi rëkkal leen ma ko bu baax tapp tay ji taj ay wuyaay suma xel mi bu leen tàpp écran bi bu leen tàpp écran bi dóor leen ko rek bu leen ko tàpp bu leen tàpp écran bi ci àddina xel baaxut non sérieusement man dem naa ba xam ne xel baaxul faramaren bi xadi fay bul taapa ma ne ko bu ko taapa bu leen tàpp écran bi dóor leen ko rëkk leen ko mais tàpp moom tàpp nii tàpp man yàlla war na changer suma xel mi sinon rek damay gën a tedd ba pare li gën a garaaw mooy bi ma ne tàpp yéen tam fi seen xel dem bind leen ko c'est que da ngeen fa ne man may saay-saay mais ñun ñëpp benn leen de man tàpp rek laa wax yéen tam fan la seen xel dem yéen bi ma ne tàpp lu ngeen xalaat yéen et voilà ñun ñëpp a yem donc jugement waru fee am bi ma ne tàpp am na xel yu dem donc tey nag live bu neex la ñuy dem tey live champion d'Afrique la ñuy live ngir yàlla appel yi bu ngeen ñëwee bàyyi leen bruit bi bu leen nekk ci beneen téléphone di seetaan di ma woo feneen wàññi leen lépp ngeen woo ma nice ñu live ko ci jàmm damaa gaaw a énervé te bu may énervé indi jikko bu leen def loolu yeneen suma xarit tey moom bugguma bruit numéro Tigo ak góor buñ ma woo donc direction érection dafa am solo est-ce que tu connais la nom direction érection avec les roulés de R comme je suis premier grammaire français avant l'indépendance érection direction la direction des érections c'est très important dans l'éjaculation de l'homme cum la ilaha illallah waaw Gambia nee nanu yow Nigeria nee nanu yow wala ndom nee nanu yow Merina nee nanu yow Ndakaaru nee nanu yow Gana nee nanu yow waaw dang ci toog Cheikh Ahmed Cissé dang ci toog sëñ bi dang ci toog Sengaari dang ci toog dama ne waa Ziguinchor ñu ne man dëgg la xam nga érection dëgg-dëgg am na buy jug fay biram yaa ngi maa dégg am na érection boo xam ne dafay taxaw nii am érection boo xam ne day xaw a demee nii wala mu xaw a wàcc am érection boo xam ne day wàcc ci suuf di lange te borom erect na ba pare
benn bonu ci benn bonu ci am na koo xam ne taxawal bi day wàcc mais bu la jàppee am na koo xam ne taxawal bi dafa xaw a demee boor mais bu la jàppee maanaam am na boo xam ne day jug nii mais bu tooyee daanu maanaam jug bi ak lii dépendrul ci sa ngóora déedéet yéen a ngi def erreur ku foog ne bii mooy bu baax bi boobu du bu baax bi de benn bu ne maanaam la koy waral dëgg-dëgg mooy anatomie bi ak ligament bi mooy waral ni muy taxawee mooy waral ni ñuy taxawee donc benn bonu ci kenn ku ne ak sa ligament na mel noonu lay taxawee kon tey Life champion d'Afrique la ñu jubilé zabouré léegi nag àdduna bi yëpp bu ñu dajaloowee chinois yi olof yi soose yi américain yi canadien yi waa Montréal waa Québec waa Zac Mbao ñëpp bu ñu dajaloowee ñi dee ñi dund ak ñi war a ñëw ñëpp ñu dajaloo leen ñu nattale la ca gën a digg doomu mooy average en français ni ñu koy waxee bëgguma leen wax français bu ngeen xamul ndax man su may français dafa sori lan mooy average en français gaaw leen wala ma indi suma mot on s'appelle moyenne en français day sa kala ndax average en anglais moyenne en français digg doomu ci wolof bu góor taxawale war na mën a dem 13 ba 14 centimètres góor bu taxawalee natt ko war na dem 13 à 14 centimètres loolu mooy 5.1 to 5.5 inches ku ko amut da nga cëkkale am na ñoo xam ne nag 10 à 16 centimètres la ñuy am ñooñuy góor yàlla yi nag waaw 4.5 ba 5 ba jëm kaw ñooy ñu baax ñi ñii moom ku ci am moom yéen jigéen ñi ci am yàlla na seen jàmm yàgg di ngeen jotee di ngeen xuloo di ngeen xeex waaye du ngeen poussé donc fokk ngeen xam ne awra lu doy waar la ni mu mel balaa taxaw ni mu mel bu taxawee ni mu mel bu taxawee ba pare du benn léegi nag tux ak wàllum ak éjaculation tux mën na la yóbbu ci sa sperme du am doole waaye du bari yóbbu la it ci sa éjaculation mu néew doole tux mën na loolu ndax dafay déranger circulation sanguine the blood circulation lay déranger ak qualité de sperme bi the sperm health daf koy daane kon xawma lan mooy njëriñu tux njëriñu tux boo ko seetee ba ca biir man xawma lan la bu ma ubbee ligne bi yéen ñi bëgg a dugg ci live bi fii ngeen di woote bu ngeen wootee fii dinaa leen jël dama koy wàcceewaat léegi ngir ñi nga xam ne dañuy capturer di dugalaat numéro bi du leen arranger dafay wàccee seen compte yi te ay jàmbaar leen ay góorgóorlu maan leen mais bu néewee den pour du nekk problème bu ma ko defaatee da nga koy capturer dem jël numéro bi ndànk-ndànk modératrice yi ñu ngi koy bind nii ci kaw question bu la neex ngay laajte ni nga ko bëggee nga koy laajte ñu tontu la donc dafa am it ñoo xam ne seen awray ni mu yem buñ taxawalee day wàññeeku mus ngeen a dégg loolu ci awra maanaam ni awra bi mel bu ñu taxawalee day wàññeeku
da nga koy gis mu gudd rëy mais buñ taxawalee day mel ni day rasu boobu baaxul loolu tas yaakaar dëgg la xam nga tey dañuy wax ne non am na ñoo xam ne boo leen gisee ni da nga naan ñu nga ca mais buñ taxawalee nga xeeb leen mais am na ñoo xam ne tam buñ nelawee nga ne noo dara baaxul mais buñ taxawalee da nga naan lii fu mu nekkoon am ñoo xam ne nu ñu yem la buñ taxawalee noonu lay yem awra lu doy waar la mais lu ci wér kenn ku nekk na toppatoo boppam ci bañ a tux ci lekk lu baax ci entraînement ak di ko dugal foo ko war a dugal am na ndox yoo xam ne boo ko jaxaseeg sa awra di nga toog ay semaine doo taxawal bu leen fàtte ne awra góor amul yax amul benn yax deret la ak siddit képp mooy awra deret siddit graisse deret ji mooy dëgëral graisse bi mooy tax mu dëgër deret ji mooy circuler mooy tax mu gudd loolu nag den ko war di toppatoo bu baax a baax a baax gis nga sedd mën na delloo awra moo tax waa Amérique ak waa Europe bi seen awra yaa ngi dellu lan moo tax ak nan lay delloo awra parce que dama la war a jox preuve sa blood vessels si mooy constrict su boobaa sa awra bi day gën a tuuti mais temporaire la rek temporally du lu sax mu ngi mel ni boo duggee ci ndoxum géej ba génn awra bi da nga naan anamu yow mi moom awra bi boo sëggee doo ko gis mais loolu nag temporaire la loolu du dara loolu amul benn problème loolu c'est juste temporaire dafay dëñ am na ñoo xam ne jamono sedd seen awra day dem ba sedd bi jeex mu door a ñëw am na ci nit am na ñoo xam ne bu ñu laalee ndox mu sedd duñ taxawal mënoo ci dara même ñoom bu ñu waree saw sax dañuy jàpp xacc bu baax ba ras-ras yooyu nekk ci bàyyi ñu door a mën a saw sinon day tis cas c'est normal loolu du dara loolu du feebar du dara dafa normal doomu adama la yàlla bindee noonu loolu normal la kan moo am wér-gu-yaram bu baax mooy ki nga xam ne hormones si baax na deret mu ngi daw nerves yi baax na kooku saa yu bëggee taxawal day taxawal nu mu ko bëggee la koy amee mooy waral góor yoo xam ne da la naan laalante ci bopp la non yàlla moo leen may wér-gu-yaram rek am na koo xam ne day def lu nekk mais day gaaw a daanu danaan tey duma ko xalaat préparé mais day gaaw a daanu ki yàlla may wér nag moom day jàpp ne xelam mi moo ko fa yóbbu non gis nga laalante expérience la mais éjaculation bu dëgër du expérience loolu wér-gu-yaram la billaahi wér-gu-yaram la la yàlla may wér góor gu nekk am na jamono boo xam ne da ciy sëgg loo bëgg non génnee ko jarul caaj naa ko ba pare am na jamono yoo xam ne góor day jàpp jigéen ba jàpp ne moom fi mu nekk nii confiance bi ko yàlla may mën na tëddee junnee góor junnee jigéen mais bés bu ko yàlla yóbbule wérgu yaramam dana metti de dina def lu nekk te du dem moo tax wér gu nekk wéradi moo ciy topp looloo war a tax nag ngeen daw wuti àndalaa buri balaa ngeen di feebar àndalaa buri dalay delloo sa kàttan soq dalay delloo sa kàttan régu daf koy guddal doy waar dalay delloo sa kàttan yii dafa baax da ngeen koy daw wuti 77 372 96 96 am na saalum bu musa jënd suma garab dem toog ci dàtta ji di ma fenal naan hay xamet mu njóog mu de garab gi faa foog ne jinne la rabam yee ko jox de xaw law garab gi de faa ko naan xumi yaasi na xamin xëdi fa ñoo daw génn néeg bi man loo leen may nettali saalum bu ngeen jëndee kee jënd leen rek yéen ñeneen ñaa ngi jënd mais ngeen topp ma di ma def loolu ci dàtta ji fa ngeen toog di ma tudd ngeen foog ne man garab gi faa ko moom wala mbiram jinn du benn mbiri jinne yéen saalum yi laay wax bu ngeen jëndee suma garab mu baax xam leen ne ni mu baaxee ci yéen la baaxee ci yéen ngeen wàññi seen kàddu yi bu leen ma catu topp ma fu ngeen toog di ma tudd di ma yàlle mel ni jinjeeru xew génne leen ma seen gémmiñ gi
naan moom kay wax ji fa ñaaw waaye li muy jaay kay fa baax da ngeen gën a xam nit ñi ne suma garab gi fa baax topp yéen fu ngeen to xameen mu xëdi lan mooy xameen mu xëdi Cheikh Ahmad laa tudd xameen mu njóog wala Ahmed Gambi bu ngeen ma ko waxatee Mohamed Gambi leen lu ngëcc ñoom ñi den ma sonnal waay Ahmed Cissé de garab ngi fa baax mu ne waa ku de Ahmed Cissé mu de sëriñ naan di te moo nekk ci internet bi Ahmed mu njóog mu Gambi lu lii adresse la Ahmed mu njóog mu Gambi mooy lan garab gi dee fa baax moom boo ko naanee fa ngaa yëg sa bopp man de yëg naa suma bopp ci xaaju guddi gi ba faa jóg tuuri ndox waaye affaire bi daal fa bañ a wàcc ma dikk daal gis nga daal bépp sàllaaw daal bi ñu sëlmalee ma da nuyu himaam affaire yi fa taxaw faa jël suma mbumbi rek na ko ràpp ci kaw rek de kat may leen ñu jàmm waaye garab gi fa ngeen gën a xam ne fa baax yéen fa ngeen sibitu bu ngeen bëggee jënd ci garab gi comme ni Saalum Saalum yi def 77 285 38 38 ngeen yëg li Saalum Saalum yi yëg ah toogaale ko duma ko lekk waaye dina baax bàyyi ko fa rek non man ñaam bi rek laa bëgg non carotte duma ko dee lekk waaye toogaale leen ko rek if you think it's necessary kon ma wax leen ne li gën a gaaw a suma doom yi ñoo ma toogal joojo am nga suma nomba nga ñëw ci live bi di ma laajte ku laa toogal joojo lan la wala da nga fone dama am jànq bu ma toogal nga dem di ma ci miyel suma doom yaa ma toogal aw ma ku ma toogal aw ma ku ma toppatoo aw ma jabar ma indi sumay doom ñu toggal ma àdduna amut solo waaye ñëw bi si live bi di ma laaj ko la toggal foog na suma jànqa bank fi Ablaye Mbaye lim ma def duma ko ko baalal àdduna àlaxira yéen naan di tey nag bu ngeen toogee seen sëriñ di ñàkk ku ko toggal seen affaire la yéen moom yéen da ngeen tedd seen àdduna dafa baax yéen ngeen doon ay jeeg ci Amérique doon jeeg ci Amérique Italie France la yow yàq nga ko Ousmane Sow yaay dugal sa numéro nii mais ma nii ma ñëw bloqué la da ngay génn suma live yow dootoo dugg ci àddina loolu rek lay bloqué nit xawa saaxo yow loo dal xàqataay fa nga gis suma kanam loo ma war a xàqataaye xam nga saalum saalum yi réew neen dañu tane xaj ji bu ñu la ko waxee mooy doomu xaj xaj ji mooy doomu xaj yéen xamu leen saal benn ñaar saaga ba pare saalum saalum yi jamono xale xam nga nu ñuy waatee den naan lëfal nga ne ndeyam mooy waat billaahi fenuma lii saalum la am wala kala nax kat ndeyam mu ne la lëfal nga ne ko ndeyam nii la saalum di waatee lii kay maa ko fekkee maa ko dund man lii moom maa ko dund saalum saalum yi nii la ñuy waatee lëfal nga ne ko ndeyam loolooy waat lii moom xoolal képp kuy saalum saalum nekk xale saalum xam nga ne lii may wax ni yokkuma ko sosuma ko billaahi wallaahi tallaahi saalum nii la ñuy waatee lëfal nga ne ndeyam xam nga ne moos lii baax na saalum nii la ñuy waatee ba pare benn ñaar ñett ñu saaga la doomi xaj leen lay saaga xaj yow nan nga mën a gisee xaj tuddee ko yaay nit doomi xaj ji léegi dañ ko minamin ba na xaj ji mooy doomi xaj ji doomi xaj saalum moom lii daf ci bël ak doomi xaraam ji ak damay dëgg sa ndey ñoom yéen xamu leen saalum sax yéen xam ngeen ay kooyi baay du ngeen koy dégg saalum noonu sa kooyi baay dañ den ci gaaw maanaam saalum dafa mën a saaga
dafa mën a saaga ba ci kaf sa dalay saaga ay doomi doxat yi yëpp Saalum nga koy dégg doomi doxat man lii yéen xamul leen Saalum man maa xam Saalum man mii suma ndey ak suma baay ak man suma bopp may Saalum maa xam Saalum yow nan la nit mun a tiime nit na ko doomi xonqal xam ngeen xonqal mooy lan xonqal mooy point G yéen xamu leen Saalum doomi point G bi nii la Saalum di saagaa nit ñi ay doomi doxat ak doomi xaj doomi xonqal damay dëgg sande yii la Saalum di def xam naa bu baax li ma leen wax nekkul damay exagérer man xam naa li may wax gëm leen ma man gëm leen li ma leen di wax wala nga ñëw explique mu ne ñeppoo ndeyam première réaction Saalum mooy ñeppoo ndeyam kii dama maa ngi ñëw taal vibreur bi mu naan dërr ma ne ko taalal gisoo na taal comme na xari nga dem gis nga Saalum bu leen ne damay buddi sa dugub bu baay mooy damay wekk sa cokk pap yéen xamu leen ñii maa leen xam naa Saalum bu baax a baax dama leen xam mais bref Saalum neen jël vacances tey si man ba suba ma ñëwaat ci ñoom maag Saalum épisode ñaata leen toll léegi xaw ma épisode ñaata mais duma leen wàcc de léegi dafa am loo xam ne dafay rey sa awra yow miy góor dafay rey awra mooy stress dafay rey sa performance nga am anxiety nga am stress nga am dépression loolu mën na indi sa érection am problème même boo nekkee xale léegi nag lu tax góor ñi du ñu dëgër mooy ñëpp a stressé koo ci gis mu ngi xalaat lu waaye nangam Zara Nandite épisode 30 kon baax na léegi beneen bi mooy seetaan film porno dafay rey sa ngóora yaa ndax booy seetaan porno li ngay yaakaar c'est faux lu ñu programmé la booy seetaan porno li ngay yaakaar du doon dëgg beneen bi na ngeen di waxtaanee laalante ka size bi ngeen am ma xool affaire bi nu mu toll nangam non duy demee noonu na ngeen di waxtaanee ban temps nan ngay defee noo ko bëggee loolu moo ëpp solo temps bi fayal télé bi rek bul wari fayal télé bi rek moom moo taal